acca jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar yéen ñuy bàyyi xel ci Grand Théâtre TV comme ni ñu koy defee chaque jour rek di leen toppal actualité ak li nga xam te moo xew ci dëkk bi moo waral tey ñu déplacé wu ñooy ba fi nga xamante ni mooy Touba fii ci Ndaamaatu seet ci kilifa goo xamante ne bii nitu yàlla la di yëngu ci li nga xam ne mooy ñaan di ci def lu am solo muy sëñ Lamp Ndiaye ñu fas yéene waxtaan ak moom kan mooy sëñ Lamp ak liggéey bi muy liggéey kañ la ci dugg ak lu ko ci dugal fii lay xewee ci Grand Théâtre TV dañ koy bàyyi ma nuyu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi kilifa gi maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu salaamun xawla min rabbi rahim wallahu yasumika min annaasi yaa bani aadama laa taxbadoo seytaan rajim ñoo ngi sant yàlla bu baax julli si yonent bi gërëm àdduna bi gërëm mbindeef yi tey ñaan yàlla suñu borom bi ñu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim mu àgg si alhamdulilahi rabbi alamin lépp doon njëriñ bu ñu jëriñoo bi jaay Seydina Muhammad Abdullah bisimilah. li jaaxal nit ñi mooy ci wàllum néew kàttan dañu doon gis mag yi doon am 60 ans 65 ans ñoo koy jàmbat mais léegi dañuy gis xale yi nga xam te dañuy am 18 ans 20 ans jàpp 25. waaw ni mu la ko waxee woon maanaam mooy yab gi mu yab xale yi mooy lekk gi moo baaxatul. lekk gi mbindee fi di lekk ak ni mu la ko mën a waxee nasaraan bi lekk gu ñu indil ak yeneen nit ñi lekk gu ñu indil fii nii ci réew mi doomu aadama yi di ko lekk day dem ba jural leen néew kàttan lim leen di jural néew kàttan day dem ba lakk seen màndiw ba seen màndiw day mel ni màndiwu ndox day dem ba daanaka oyof boo xam ne nan ma baal ci leeral gi da ngay gis jëmm joo xam ne day gis soxna xelam nekk ci bu si xelam nekkee bu yëgee boppam rek da ngay gis ne maanaam tubayam day tooy loolu li koy waral maanaam mooy màndi bu oyof waaw màndi bu oyof moom mooy waral loolu nga gis ko daanaka bu amee yëg-yëgu am soxna bu takkee soxna bu sentiree boppam bu demee ba wàcc rek ngóoram day wàcc waaw bu demee ba wàcc war a jaxasoog soxnaam rek ngóoram day wàcc li koy waral maanaam moom mooy ay sidit yu bañ sidit yu bañ yooyu noonu dinaa la leeral li koy def ci doomu aadama bu doonee góor goo xam ne dangaa doonoon góor avant ngay am soxna di fowee sa sàkkara di weet di jël sa sàkkara di ci foofu ba ci yëg bànneex baa ngay weet tamit maanaam di am ay soxna yoo xam ne takkoo leen di caaxaan ak ñoom boo demee ba sama borom dogal maanaam nga am soxna li nga ci bëgg dëgg du mën a nekk baa ngay tëdd guddi di gént ay jaxasoog jigéen ba mu jaral la sa xel nekk ci kenn ba ngay wéet am na jëm yoo xam ne dan ma koy wax da ngay wéet jël sa sàkkara di ci fo te boo paree da ngay dem jàpp bëgg a julli yàlla xam ne am na ñoo xam ne dañuy daggaat seen julli gi dem caaxaanaat loolu noonu doonu tayef loolu nag bu demee ba yàgg ci doomu aadama boo demee ba am soxna mën na laa andil ay jafe-jafe moo tax sa siddit da ngay gis maanaam sa awara di dellu mel ni awara xale da ngay gis maanaam sa màndiw boo sentiree sa soxna si sa màndiw di tuuru te doo xam li ko waral te bu tuuree dëgg-dëgg da ngay mel ni day am xet goo xam ne ni xet gu muy xeeñ waaw loolu noonu li koy waral dëgg-dëgg mooy néew kàttan waaw néew kàttan googu nag da ngay jël traitement insha allah rek boo ko jëlee ci kàttanu yàlla sama borom topp ko diir bu yàgg rek insha allah rabbi di nga gis résultat insha allah. kon su ma la déggee néew kàttan kon li muy def ci doomu aadama bari na trop. waaw néew kàttan li muy def ci doomu aadama bari na mais néew kàttan ak tële ak takk xale du benn bokkul waaw néew kàttan ak tële ak takk xale du benn néew kàttan feebaru boppam la tële feebaru boppam la takk xala feebaru boppam la bu fekkee ne maanaam dangaa tële li ngay yëg sa diggante yow ak soxna si dootu am yëg yëg du fa nekkati da ngay am ak bëgg-bëgg mais sa sàkkara du jug da ngay yëg ne man mii bëgg naa mais mënumaa jëf mais nag bu fekkee ne nag néew kàttan da ngay bëgg di dem di jëf mais doo fa yàgg da ngay bëgg di dem di jëf mais doo fa yàgg mais nag bu fekkee nag dangaa tële da lay wóor na man mii bëgg naa mais mënumaa jëf bu fekkee ne tële goo xam ne nag da nga koo judduwaale man Serigne Lamp Ndiaye dama koy faj ci kàttanu sama borom te ni ma koy faja tamit 15 jours laa koy dindee foo mën a nekk ci at 15 jours la bu fekkee ne tële goo xam ne daf laa dab ci sens laa koy dindi ci kàttanu sama borom
bu fekkee ne tële goo xam da nga koy judduwaale si 15 jours laa koy faj incha allahu rabi nagam neex na suñu borom. mais dañuy gis sëriñ yi des fois dañ daan mën nañ ko faj nga jël sa xaalis bu bari def si. te doo am résultat ñu koy jàmba bari na trop. waaw macha allahu rabi àdduna noonu la. da ngay gis kii man kii tële. suñu borom boole laa kii te du la boole kee. mais wàllu faj moo doon loo xam ne lu yéeme la. boo ko mënul bul si dugg boo si xamul bul ko jéem. suñu borom dogal na dafa doon loo xam ne li ngay jox doomu aadama mu koy jëfandikoo si biiram. bu fekkee ne saytu woo ko ba am si xam-xam jarul nga koy jox. ñun nag tubaab bi mënuñoo ñàkk raw. lan moo tax. tubaab bi dafa jël askanu maamam. daan ne lii mooy foor. lii mooy gëm-gëm. lii mooy dëgg. ñun suñu askanu maam du dëgg ay foo la. da ngay gis jëmm joo xam ne da nga yaroo si askan woo xam da lay wóor ne am na baax mais doo ko gëm ngir aw jàng. looloo tax sunu maam yi gënoon ñoo wér. sunu maam yi da nga daan gis koo xam ne da daan dund téeméeri at. te du am problème mu néew kattan. da nga daan gis kuy dund téeméeri at yu manqué. te day jël puso di ko nasal boppam. da nga daan gis koo xam ne day dund téeméeri at yu manqué te kenn du ko wombat day doxi ay soxlaam. mais baax googu noonu amoon fi sunu borom dogal mu doon sunu askan. mu doon sunu baax mu doon sunu donn mu doon cosaan. moom la tubaab bi ñëw faxasal ñu ko ba mu set. jël baaxam dugal fi daana ñun suñu baax baaxul. ba pare jël suñu baax li si gën jël ko baaxoo ko. ba pare maanaam jël baaxam baaxal ñu ba pare bonal suñu baax. loolu ñàkk gëm-gëm. mais dafa doon loo xam ne wàllum tële. si kàttanu sama borom bu fekkee ne koo xam ne da koo judduwaale. si fukki fan ak juróom laa koy faj si Lamp Ndiaye ak foo mën a nekk si àdduna. ak foo mën a nekk si àdduna. foo mën a nekk si àdduna boo ñëwut si kàttanu sama borom bi. foo mën a nekk si àdduna mën na laa yónnee say garab foo mën a nekk. bu fekkee nag dafa doon tële boo xam ne daf laa dab. si diiru benn fan laa koy faj si kàttanu sama borom. bu la neexee demal takk soxna indi ko si kër gi. guddi nga ñëw ma fajal la ko si kàttanu sama borom nga dem jaxasoo. ànd ak moom te boo incha allah incha allah incha allah rabbi. am na solo kon ñi nga xamante ne bii dañoo am problème mu tële. problème li nga xam ne mooy néew kattan pour ànd seen soxna. kon sëñ Lamp Ndiaye gis nga li mu ci wax. muy lu am solo. kon képp koo xam te bii rek am nga feer boobu rek. fexeel jokkoo ki nga xam te mooy sëñ Lamp Ndiaye mu saafara sa jàngoro. mais beneen tamit solo la nit ñi trop. ñu koy wax ndeyu jàngoro yi. muy ndoxu siti loolu tamit doy na war de. waa ndoxu siti dafa doon loo xam ne asib ni muy def yére. moom noonu lay def yàpp yaram. asib ni muy def yére. asib moom day yàq yére moom. ndoxu siti noonu lay def doomu aadama. ndoxu siti doon na feebar boo xam ne moom mooy ndeyu jàngoro lay. te wallaahi laasim am na ñu bëree bëri ñoo xam ne. jàpp na mën nañ koo faj mais lu naqaree faj mooy ndoxu siti. ngir maanaam maam ya. daaw ñu ko wax ndoxu siti toppum sët lan ko daan wax. toppum sët. da nga daan gis jëmm yoo xam ne sa maam lay dal baa mu dal sa baay. mu doon loo xam ne doom ji bu ñëwee si àdduna da koy indaale. ndoxu siti mën na laa dal yow mi doon jigéen ba mu teelaa am doom. ndoxu siti mën na laa dal yow mi doon góor ba mu teelaa am doom. ndoxu siti bis bu la dalee dëgg day jàpp say bët di ko xasan. di xasan bët yi. di jàpp say nopp di xasan ngay jël ay jur góor baa katontis di ko si def. waaw. baa maanaam say put di xasan. ñu koy wax borom bopp. baa mu jàpp sa ndigg di metti. baa mu jàpp say oom di metti. baa mu jàpp sa diggante loxo moom për cër lay jàpp. waaw fii cër di booloo. foofu lay jàpp di ko indil ay jafe-jafe. baa mu jàpp la ba daanaka sa awara. ni mu war a jóge dëgg di ko jóge. nii li ñuy wax néew kàttan siti mën na ko. waaw li ñuy wax tamit màndi bu oyof siti mën na ko. siti bu la jàppee dëgg daanaka moom moo gën a garaaw feebar yi. te ñu bëree bëri dañu ko oyofal. tey boo doon faj néew kàttan dëgg. bëgg mu wér si doomu aadama te joxoo ko ndoxu siti. néew kàttan gi mënta wér. loolu man maa ko wax. kon néew kàttan faj ko dafa ànd ak jël ndoxu siti garab ndoxu siti. néew kàttan boo ko bëggee faj mu wér si doomu aadama. faaw nga boole kook ndoxu siti. ndoxu siti nag dafa doon loo xam ne. mën nga koo faj tey mu ñëw tey.
mën nga koo faj suba mu ñëwaat ginnaaw suba mais booba faj mee dese wér dafa desee wér. si kàttanu yàlla sama borom incha allahu rabbi ñun dañu koy faj ba mu wér te dootu ñëwaat incha allahu rabbi. ndoxu siti app bi ñaata la comme maanaam ku ko bëgg a am ko ku ko am bëgg koo faju. waaw kooku app bi dama lay jox ay garab su ma la joxee ay garab ngay jël ay garab di si gis ay résultats bu fekkee ne dafa laa jàpp ba néew looloo kattan si diiru juróom-ñaari fan si kàttanu sama borom bu mu la joxee garab incha allahu rabbi néew kattan gi dina dañ mais doonu nag ndoxu siti bi day dañ mais néew kattan gi dina dañ bu fekkee nag ndoxu siti bi moom nga bëgg a traité ba mu wér si yow 1 mois laa ko dindi incha allahu rabbi waaw maanaam si fanweeri fan laa ko dindi ba mu dañ incha allah. en tout cas jaaxal na nit ñi trop sonal na nit ñi trop. waaw lekk gi baaxutut li ñuy lekk baaxutut boole ko tamit maanaam ñi si dugg ne man nanu ko dafa bëri daanaka ñu bëree bëri lan lay jox wallahi sim daanaka duñu ko saytu ba dëgg-dëgg duñu am xam-xam bi dañuy dégg ne ngéejaan mën naa faj ndoxu siti ñu dem bu xasum ngéejaan jox la ko fekk ñu ngi lay rey baa ñu la maanaam kàdd mën naa faj ndoxu siti ñu dem jël kàdd jox la ko baa ñu na dànk mën naa faj ndoxu siti ñu dem jël dànk jox la ko mais dafa am composement bi dafa am yoon leen lu nekk da nga koy composé xam garab yi xam na nga koy jëndee sa nday ja xanaa xamoon ne garab am na noo xam ne boo ko jëndee mënta faj am na noo xam ne boo ko jëndee daf lay làq xol bi am na noo xam ne boo ko jëndee daf lay gàttloo fan yow mi koy jënd moo tax garab dafa am yoon yoon wi mu am nag bu fekkee ne xamoo yoon wi xamoo nan nga see awee tamit mënoo see faj ñu bëree bëri dañuy am garab bu baax yëkkati ko jox ko doomu aadama mais du leen faj ngir nan koy wutee ak nan koy joxee moom na duñu xam looloo tax maanaam sëriñ ji woote gu bëri te tamit résultat yi néew xam lan moo waral lool moo ñàkk xam-xam mais Sénégal am na xam-xam Sénégal suñu borom dogal na am na baax Sénégal sama borom dogal na am na ay jëmm yoo xam ne wallahi na nga sim lu la wax nar nan ko xam nga nit ki nag lu mu la wax def ko loolu cadre yàlla la mais nit ki lu mu la wax nar ko loolu mooy ak nit ku dëggu Sénégal nag am na nit ñu mel noonu ndoxu siti dañ koy faj ba mu wér si kàttanu yàlla sama borom diir bu gàtt insha allahu rek ba mu dañ si doomu aadama negam neex na yàlla sama borom insha allah te boo ko fajee du mës a ñëwaat bu neexee suñu borom bu ñu ko fajee sart yan lay wax boo si tegoo du ñëwaat mais boo ko fajee ba mu wér si doomu aadama lan moo tax boo defut ay sart day ñëwaat mooy boo dee lekk gu bon gi waaw jumboo jéeg li la koy may boo dee naan gu bon li la koy may feebar bi même bu demee ba dañ sa jëmm ji sax danga koy jëlaat feneen mu nekkaat sa jëmm ji mais bu fekkee ne sàtt yin lay tegu nga si insha allahu rabbi dootul ñëwati sa jëmm ji mais dañu koy faj ba mu wér insha allahu rabbi am na jëmm yoo xam ne bis bu leen dalee dan ma koy wax dañuy wut ay maanaam lu mel ni xottu biteel di ko wokkatoo waaw ndax xasan gi muy def seen yaram ji am na jëmm yoo xam ne day mel ni maanaam seen oom yi da koy ras mel ni lañ sat di ko xool am na jëmm yoo xam ne seen diggante nan ma baal si wax ji seen sàkkara yi foofu lay def ay putantaan di toj wallahi na sim daanaka bu nekkee ak doomu aadama sax dañuy am complexe dañuy di wokkatu maanaam ba mu wóor na jëmm yi kat nekkatul seen sago mais boo jëlee garab yi insha allahu rabbi si diiru juróom-ñaari fan loolu dina dañ mais traitement bi ngay topp si diiru 1 mois la si kàttanu yàlla sama borom insha allahu rabbi am na solo moo jommal nit ñi comme ni ma ko waxee rek ndoxu siti képp ku dox tamit yaa ngi ak moom waaye dafa am boo xam te ne bi tamit dafa nekk bu garaaw bi te mën naa lor te mën na la indil ay jafe-jafe soo bëggee mu saafaru nag fexeel jokkoo ki nga xam ne mooy sëñ Lamp Ndiaye nekk fi nga xam te mooy ci Touba numéro yi rek mi ngi daw ci suuf affiche bi képp koo xam te bii rek ba ngaa jëflante ak moom fépp foo mënti nekk rek ci kàttanu yàlla boo ko woowee di ko sa soxla mu fajal sa soxla ci kàttanu yàlla mais tamit am na beneen bu jaaxal nit ñi ñuy wax toogkat yi ñu si mel ni téyeer yi ak ñi nga xam mooy sëfoor yi muy hémorroïde boobu tamit noo def ak moom macha allahu rabbi hémorroïde moom tamit feebar la boo xam ne feebar bu bëri la si jamono ji te feebar bu naqaree faj la moom tamit ñett la hémorroïde ñett la encore ñetti hémorroïde la dafa am hémorroïde boo xam ne day nekk si biir bu nekkee si biir sa biir day faral di jooy naan gur mu jàpp ndigg li di metti mu jàpp tànk yi di metti mu jàpp bopp bi di metti diisal yaram bi gan ñu mel dañ laa saf nga faral di tàyyal ngay faral di géex mel ni ku lekk ba suur di géex yu bari mel ni ku lekk ba suur te dalay wóor na yow mii lekkoo te dalay wóor na tamit yow mii dangaa suur ngir feebar bi nekk si biir loolu moo tax loolu lan moo tax loolu feebar bi nekk si biir dangay lekk
lekk goo xam ne day am sa biir lu tollook ñaari fan te du génn waaw du génn du rees. te da ngay bëgg dem aajo te boo demee si wanag bi di dem aajo mën nga fa am waxtu te la ngay bëgg mu génn du génn du génn déjà. ngelaw rek moom mooy génn dëgg la. boo forcé day mel ni liy génn day mel ni day wow ànd ak ay baqata am na yoo xam ne day mel ni day wow ànd ak deret dëgg la. waaw loolu mooy hémorroïde bi nekk si biir bi nekk ci biir. hémorroïde bi nekk si biir nag hémorroïde bi nekk si biir moo koy waral moom bu nekkee sa biir te génnut yàgg nekk sa biir te génnut day dem ba indi la picc indi la picc. picc boo xam ne day nekk si biti boobu noonu sa diggante suus ki lay nekk am na jëmm yoo xam ne day dem ba toll ni baaraam am na ñoo xam ne day doon picc bu ndaw bu ñu demee aajo pare day dellu am na ñoo xam ne bu ñu demee aajo pare ñoom ñoo koy delloo seen bopp am na ñoo xam ne du dellu bu fekkee nag loolu dal na la insha allahu rabbi man Serigne Lamp Ndiaye si diiru 15 jours laa koy dindi picc bi ba mu dañ te dootu ñëwaat jarul opéré jarul dara ba mu dañ si kàttanu yàlla sama borom insha allahu rabbi ñu sonal bari na de. te si kàttanu sama borom diiru maanaam 15 jours yi ma la wax su ma la joxee benn sungus bi ma lay jox boo ko naanee benn fan boobu noonu di nga gis résultat ngir garab boo ko naanee tey fii ak ngoon war naa mën def effet waaw nga xam. si kàttanu yàlla sama borom insha allahu rabbi dañ koy dindi ba mu dañ insha allah beneen bi maanaam dalay indil xetu gémmiñ xetu gémmiñ gi xeeñ. am na jëmm yoo xam ne bu nekkee si biir mbooloo duñ mën a wax waaw loolu hémorroïde bi nekk si biir la bi nekk si biir moom mooy dem ba indil la bi nekk si biti am na jëmm yoo xam ne maanaam xetu gémmiñ gi day dem ban koy noyyi dañuy noyyi xet goo xam ne xet goo xeeñ lay doon xet yu xesaw lay doon xet gu leen sonal lay doon am na jëmm yoo xam ne dañuy jël pat di patu am na jëmm yoo xam ne dañuy jël tàngal di macci am na jëmm yoo xam ne dañuy jël pasti di macci yooyu noonu yépp mënu see indi saafara lan moo si indi saafara mooy traité ko ba mu wér te mën naa wér si doomu aadama mën naa feebar la boo xam ne nit lay dal nit moo koy dindi tamit suñu borom bi feebar bu mu wàcc àdduna wàcc na la koy saafara yaa xam nga dox ba yegg baa xam yegg goo mais feebar bu mën a wér la si kàttanu yàlla sama borom feebar bu ñuy dindi la ba mu dañ insha allahu rabbi nagam neex na yàlla sama borom mais hémorroïde ndax bu yàggee ci doomu aadama bi du dem ba indil la néew kàttan. ay cër dafa booloo hémorroïde bu yàggee si doomu aadama mën naa dem ba jural néew kàttan mooy nit ki sa ndigg bu dee metti boo doonee góor amatoo kàttan sa yaram bu dee metti boo doonee góor amatoo kàttan boo dee faral di géex sa biir di gonflé wu ngay am yëg-yëgu ni dem aajo mënoo dem aajo da ngay den amatoo kàttan da ngay néew kàttan hémorroïde bu nekkee si doomu aadama mën na ko andil néew kàttan siti bu nekkee si doomu aadama mën na ko andil néew kàttan tamit bu nekkee si doomu aadama feebaru boppam la kon feebar yi nii yëpp mën naa andil góor néew kàttan mën naa andil tamit jigéen ay tolof jigéen gi bu fekkee ndoxu siti moo ko dal mën na ko andil dem ba andil ko mu am problème mu doom ba fàtt jurukaay gi mu dem ba andil ko ay problème bu tu tànk mën naa dem tamit ba koy tëj wàllum baax mën naa dem tamit ba koy tëj mën naa dem tamit ba koy indil ay perte balance ak ay xeetu bagage yoom da lay wóor ne man mii feebar na kon yooyu insha allahu rabbi comme daal si kàttanu sama borom dañ koy dindi ba mu saafarawu nagam neex na yàlla saa borom bu doon jàmm ñi insha allahu rabbi muy lu am solo wax nga ko ci cadre bi nga xamante ne bii mooy néew kàttan ak hémorroïde ak ki nga xamante ne bii kat mooy ndoxu siti mais tamit dafa am loo xam tamit dafa jaaxal nit ñi ba si jigéen ñi muy faru rab bi boobu tamit noo def ak moom. waaw faru rab dafa doon loo xam ne feebar bu yéeme la moom tamit Serigne Lamp Ndiaye xamul lépp mënul lépp tamit mais am na tamit lu ko saa borom may faru rab dafa doon loo xam ne lu yéeme la lan moo tax mu doon lu yéeme rab yi danoo dem ba dëkk ak doomu aadama yi ngir léegi àll amatut àll bi toj na doomu aadama yi dëkk nañ si rab yi fu ñuy dëkk dañuy dëkk ci nit ñi dañuy dëkk si nit ñi leen indi ay torof dina indi ay jafe-jafe da ngay gis jëmm joo xam ne day toog ba si yàgg di mer xolam di bon te kenn du ko def dara kenn du ko wax baa muy toog nii di jooy xorom naqari muy toog di jooy baa muy toog yenn saa yi fi di naan tëf mel ni ku tiit baa mu toog yenn saa yi di waxtu baa muy faral di yaakaar muy tas ñu koy dig du ko war lu mu dugg génn si lu mu yaakaar mu tas ku ko digg war ko lu mu dugg génn si lu mu yaakaar mu tas mu dem ba daanaka kenn du ko bëgg day dem ba daanaka lu mu laal sax dañ koy gaafal
bu doonee góor la nag day weet xelam di nekk si jigéen muy jël awraam di si fo ba yëg bànneex bu paree rëcc ko baa nga doon góor goo xam ne dangay mel ni nga war a mel jigéen goo bëgg du la bëgg baa jigéen goo bëgg boo demee ba si biir boo ko diggee takk ka tas baa boo duggee si mbirum liggéey da ngay gis jëmm joo xam ne dañuy am métier xam métier mi man ko sama borom defal leen si xam-xam fu ñu dem yóbbu seeni kayit duñ leen jël baa fu ñu dugg bu ëllëgee si ba ñu dàq leen fa jëlaat keneen baa lépp lu ñu laal mu yàqu amuñu benn àdduna bi dafa mel ni dañ leen siy génne lan moo tax ñu leen siy génne dafa am lu leen dugg loo xam ne daf leen ëpp doole ñu koy wax rab waaw rawatina jigéen ñi rawatina góor ñi ngir jigéen ñi solotun lu baax te xanaa xamoon rab lii góor di gisee jigéen di ko bëgg noonu lay rab di gisee jigéen di ko bëgg jigéen guddut sol lu baax say jumbax di feeñ diiru weer sa jumbax di feeñ chaque jour di nga am faru rab man maa la ko wax man si Ndamp Njaay boo dee doon jigéen goo xam ne say pooj day feeñ diiru weer insha allahu rabbi di nga am faru rab ngir rab foofu lay duggee jigéen si diggante pooj bi ak si diggante jumbax bi foofu lay duggee doomu aadama bu duggee doomu aadama bi da ngay gis jigéen gu rafet masha allahu rabbi mel ni mu war a mel taaru kooku góor waru koo të mais da ngay moom day xam ne góor të na ko da nga gis nit day mel ni mu war a mel masha allah waaw mais dina toog ba am 40 ans wala 35 ans du dégg alxayri jëmu jooju noonu am na lu nekk si moom loo xam ne saa bu tëddee guddi day mel ni maanaam kuy jaxasoo góor am na jigéen yoo xam ne dañuy mel ni ñu war a mel saa bu ñu tëddee guddi jaxasoo dañuy wéet sax di jël ay affaire di foye seen bopp te buñ paree di ko réccu du doon tayaf si ñoom ngir li leen topp moo leen ëpp doole da ngay gis jigéen ñoo xam ne man nanoo gis góor bañ ko te bu ñu weetee bëgg ko baa góor wax leen bëggeel ñu bañ loola te bu ñu weetee seen xalaat nekkaat si ñoom baa ñu am góor gu baax mu topp leen si ñuy naqari deret di mer di xuloo di werante di indi ay jafe-jafe ba ñàkk kooka rab bu la dalee day dem ba daanaka dalay génne si àdduna yóbbule si dundam moom dootoo bëgg doomu aadama dootoo nawloo doomu aadama nit ki du la nawloo ngir li nekk ak yow kooku moo lay composé comme ni ñuy composé téléphone di ko jëriñoo rab bu duggee doomu aadama noonu lay def doomu aadama mais mën naa wér mën naa dañ si kàttanu yàlla sama borom bi ba mu doon loo xam ne da lay wóor na lii amoon na fi mais jug na fi dañu koy dindi ba mu dañ si kàttanu yàlla sama borom insha allahu rabbi nagam neex na yàlla sa borom jàmm kon rab na loolu si yàlla mais loo xam te ni képp ku mu dal rek boo ñëwee mën nga ko saafara ba mu santiral masha allahu rabbi rab dañ koy dindi dañ koy seppi comme ni ñuy seppee dégg si kàttanu yàlla sama borom ba mu dañ insha allahu rabbi insha allah nagam neex na yàlla sama borom insha allahu rabbi muy lu am solo ba tey comme tamit fi ma ko waxee si jigéen ñi des fois tamit góor nga gis koo xam te bi lu mu yaakaar day tas lu mu dugg rek du ci am li mu bëgg du ci am résultat loolu tamit lu koy def ci doomu aadama ci ku góor loolu rab mën na ko cat mën na ko liggéey mën na ko lii yépp danoo nuroo ci doomu aadama nun koy dale loolu moo tax seet am solo listixaar am solo seet am solo xam lan moo koy waral mooy doomu aadama dafa am luy nekk ci moom lu nuroo te doonul benn rab cat liggéey bu la dalee comme benn lay doon te du doon benn rab cat liggéey bu la dalee comme benn lay doon te du doon benn loolu moom moo tax seet am solo da ngay gis jëmm joo xam ne day mel ni mu war a mel dañ koy liggéey yàqal ko àddunaam da ngay gis jëmm joo xam ne day mel ni mu war a mel rab moo koy dugg yàqal ko àddunaam da ngay gis jëmm joo xam ne day mel ni mu war a mel cat moo koy dugg yàqal ko àddunaam yii nag boo ko seetut ba xam dëgg-dëgg lan mooy sart yi insha allahu mënoo koo xam te mënoo koo faj da ngay gis jëmm joo xam ne day am rab ñu koy faj cat mënta dañ da ngay gis jëmm joo xam ne day am cat ñu koy faj rab mënta dañ da ngay gis jëmm joo xam ne dañu koy liggéeyi ba àddunaam yàqu ñu koy faj cat mënta dañ moo tax lenn lu nekk bala nga see dugg looloo tax listixaar am solo
danga koy seet ba xam dëgg-dëgg lim doon jox ko la koy saafara mu wér si kàttanu yàlla sama borom incha allah rabbi am solo. incha allah am na loo xam tamit dinaa ci ñëw. muy wàllum bayre. foo taxaw nit ñi wala foo taxaw rek nit ñi daw wuy si la. loo jaay mu jar loo dugg rek. ñëpp wuy si ko. loolu noo def ak moom wàllum bayre. waaw wàllum bayre dafa am loo xam ne si sa waajur nga koy jëlee. sa waajur. xanaa xamoo ne góor ñi ak jigéen ñi nan fexe am kilifa. waaw ñaan kilifa. nan fexe am tamit ñaanu waajur ñaanu waajur nag. yaay mooy première bi. ak baay mooy première bi. baay bu la ñaanalee. loolu laal am si barke. am ci ndam. yaay bu la gërëmee. wallahi na nga si mënoo daanu. góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi. képp koo xam ne bëgg na si bayre. fexeel sa baay bëgg. fexeel sa yaay bëgg. su bayree mooy bayre bi. saa bu sa baay bëggee. waaw sa yaay bëgg. incha allahu rabbi lépp loo dugg di nga si am ndam. loolu nag boo amee ba pare. demal wuti lu la aar. demal wuti lu la sàmm. ngir alayhi salaatu wasalaam ne na ñaan mooy ngànnaayu jullit. kon doomu aadama bu nekkee si àdduna. bëgg a mucc. da ngay def li lay muccal. te sunu borom bi moo wàcce alxuraan. te fàttewu si dara. moo wàcce ay meññeefam. dëxëñ si mbiram. loolu nag boo bëggee nekk si àdduna weddi loolu noonu. doo jariñu. ngir loo xam ne dangaa fekk baay di ko def. dangaa fekk maam di ko def. dangaa fekk tamit sa askan di ko def. te gëmoo loolu noonu. kon dangaa weddi dëgg. te ku weddi dëgg da jëg mbugal. kon bayre am na ay mbir yoo xam ne incha allahu boo ko jëfandikoo si alxuraanu karim si kàttanu yàlla sama borom incha allahu rabbi bu fekkee ne góor nga. boo jaayoo di nga jar. bu fekkee ne jigéen nga tamit. boo jaayoo di nga jar. mais góor ñi nan dem wuti kaaraange. jigéen ñi nan dem wuti lu leen di sàmm ba pare fexe jëfe seen ndigalu waajur. fi nga ñëwee fi nga jeexalee foofu laay ñëwee muy wàllum kaaraange. loo xamante ne bi dina la aar. musal la si yenn jafe-jafe wala si yenn ndog-ndog yu war a dal te kaw. loolu tamit noo def ak moom. waaw warum kaaraange. dafa doon loo xam ne jamono ji dañ ko fowee. te doon loo xam ne dafa war a njëkk si doomu aadama. nan lay njëkk si doomu aadama xanaa xamoo ne diw boo dégg si àdduna Sëñ Fàllu Mbàkke nee na am na lu muy diwoo. te xar fa xuuf fa képp ku ko bañ. lu ñëw ne la fuuf daal di yóbbu. kon dafa doon loo xam ne. maam ña dañ daan wax. wokkum lam. loolu wàllu kaaraange la. tundug njare. loolu wàllum kaaraange la. ak wàllum mag loo xam ne wàllu mag lañ koy wax. am na ndombo goo xam ne daayira lañ ko tuddee. waaw. am na tamit ay mbir yoo xam ne. suñu borom moom moo dogal cosaan la. yàgg fi mu doon loo xam ne nit ku nekk boo bëggee ndam di nga ko naboo. ngir maam da ngay gis jëmm joo xam ne wallahi na nga sim da ngay ànd ak moom ëpp ko xam-xam ëpp ko métier. mais am na lu muy diwoo loo xam ne boo leen àndee moom nag la ñuy tudd. moom la ñuy bàyyi xel. moom nag la ñuy bàyyi xel. moom nag la ñuy naw. moom nag la ñuy jox cër. te amaana yow yaa ko def lim doon. amaana tamit yow yaa ko jàppale ba toog tey fii mu toog. amaana yaa ko jàngal amaana yaa ko ëpp xam-xam. mais am na lu muy laal loo xam ne laaloo ko. am na lu mu gëm loo xam ne gëmoo ko. te àdduna bi dafa doon loo xam ne képp ku si bëgg a aw sa avenir rafet. faaw li fi maam yi bàyyi woon. faaw nga dox si loola. ngir ñun suñu borom dogal na doon ñu ay nasaraan. te nasaraan bi am na baax. espagnol bi am na baax. français bi am na baax mooy nasaraan bi. indo bi am na baax. mais seen baax nag kenn du leen ko yàqal. ñoom seen baax la ñuy baaxal. ba loolu noonu mujj baax. mais ñun suñu baax la ñuy bonal. jël baaxu jaamur baaxal ko. loolu moo ñàkk gëm suñu bopp. mais suñu boroom nag moo dogal ne wàllum gàllaaj buñ koy fowee. maam Cerno wàllum gàllaaj fi jërtu fowee de. te am na loo xam ne am na fi. te suñu boroom tamit dogal na ko fi. loo xam ne képp ku la ko gën a gëm. moom moo la gën a jëriñu si àdduna. moo la gën a rafet paramètres si àdduna. moo la gën a timit maanaam avancé.
mais loolu jërul sàggane. dëgg la. am na mbir yoo xam ne da ngay gis jëmm joo xam ne da ngay am liggéey léegi liggéey bu baax ñëpp naw la si. ñëpp jox la si cër ñëpp bàyyi la si xel. da ngay jékki-jékki rek ñu bumbax la nga daanu. dëgg la. mais loolu ay pexe la. mais ki la mën a yàqal. kon gëmal ne kon loolu am na. dëgg la. da ngay gis jëmm joo xam ne da ngay doon am ay milliards baa ngay am ay millions. baa ngay am ay junni. jékki-jékki loolu noonu doomu aadama def ay pexe ba nga ñàkk loolu. nga ñàkk loolu noonu commencer à zéro. kon gëmal ne kon nit ki mën na dara. gëmal ne suñu borom dafa seetaan doomu aadama. gëmal ne suñu borom dafa am lu mu dëxañ ci nit. mais yow mi gëm ne nit ki mën naa yàq nit kon koy gëmal ne nit ki mën naa defar nit. mën naa defar doomu aadama. kon nag da nga siy fexee jug su loola bala moo am. muy lu am solo. mooy da ngay fexee takk. da ngay fexee naan da ngay fexee suuru da ngay fexee salmo. ngir doomu aadama saa bu bëggee am daraja. da ngay wut kaaraange te kaaraange lu fi am la macha allah te lu am solo si doomu aadama la. laata ñuy tàggatool lan ngay may ñi lay suivre di la bàyyi xel ci Grand Théâtre TV. ñoo ngi santaat yàlla sama borom bu baax julli senant bi. sant xalifa bi. sëriñ Muntaqa Basiru. sant tamit mboolem ku doon ab xalifa. sant tamit mboolem ku doon wàlliw. sant mboolem ku doon góor yàlla. sant soxna yi ñoom ñëpp. gërëm ñëpp sant ñëpp macha allah rabbi di ñaan sama borom jàmmi lii yàlla na doon njariñ gun njariñoo. képp koo xam ne cat sonal na la. Sëriñ Lamp Njaay mu ngi lay digal wutal ñetti nen. te de si ñetti faatiya. def ko si bool bu amul kubéer. def si ñetti liitaru ndox. fanaanal ko si itaas ba bët set bul ko upp biddiw di si xool. boo xëyee suba ñaan si li ngi soxla sangoo ko dem toj ñetti nen yi. képp ko def si kàttanu sama borom di nga mucc cat di nga mucc ab liggéey. loolu man maa ko may mbindeef yi. jox leen ko macha allah rabbi di santaat yàlla bu baax. ñi lay suivre bëgg a jëflante ak yow. bu ñuy nekk biir réew ak bitim réew. ku bëgg a seet ki nga xam mooy sëñ Lamp Ndiaye nu muy def. waaw da ngay woote si numéro bi. boo wootee si numéro bi bu fekkee dangaa nekk biti réew. am na ay CP yoo xam ne dañuy lëkkook ñoom di liggéey ak ñoom. foo mën a nekk si àdduna bi. say garab mën na laa fekk foofu noonu. bu fekkee ne dangaa nekk fii si Sénégal. am nañ ay barab fii si Touba. ak yeneen barab soowu. képp ku ñu woo si numéro bi rek incha allahu rabbi. di si am ay tegtal yu wér a wér incha allah ñaar numéro yëpp am WhatsApp. ñaari numéro yëpp suñu numéro la macha allah ki si woot di nga jot si kàttanu yàlla sama borom jàmm incha allah. macha allah jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf macha allah jërë ngeen jëf macha allah. acca kon fee dañuy am mbégte ak kontaante bu baax a baax tey ñëw fi nga xam te ne mooy ci dëkk bu sell bi di Touba seet si koo xam te ne bi nitu yàlla la góor yàlla la muy sëñ Lamp Ndiaye di liggéey ci wàllu ñaan ci wàllu xam-xam di ci def lu am solo nit la koo xamante ne bii ñi koy réclamer pour mu ñëw ci scène bi bari na trop macha allah ndax gis nañ xam-xamam gis tamit liggéeyam bi nga xamante ne bii mën na ko tamit nga koy teg ci yoon kon képp koo xamante ne bii rek bëgg ngaa jëflante ak moom muy ci biir réew wala ci bitim réew wala fii ci Touba numéro boobu xam ne mooy daw ci suuf mooy seen numéro sëñ Lamp Ndiaye ñaar yëpp am na WhatsApp boo ko contacté di ngeen jëflante mu faj sa aajo faj sa jàngoro ba li nga bëgg nga mën koo am ci li nga xamante ne bii mooy ci sëñ Lamp Ndiaye kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tu asun sunu gaal dem naa fu ne nag seeti naa ku ne waaye li ma gis fii macha allah yàlla na yàlla xeet ba dolli kon ñu ngi sant ñëpp di leen jox rendez-vous ci beneen programme ci Grand Théâtre TV di leen wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tuuti asun sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup suma cameraman fii kontaan naa ci yow.